nañu xool le 14 mars Serigne Sam Mbaye lam fi nekk woon mel ni mbokkam rusu ñu di ko teg rawat ñu di ko teg ca bàmmeelam ba ca barabam ba fukki fan ak ñeent ci mars atum junne juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñeenti fukk ak juróom-ñett 1998 am na ko fi bàyyi ko woon wuy ji boroomam di sunu borom subhanahu wa taala Serigne Sam Mbaye Serigne Sam Mbaye kenn du ko laajte bari na mbooloo mu defaru jaaree ci moom te gisuñu ko bokk yi Serigne Sam Mbaye bis ba ko yàlla wooyee nit ñi di ko yóbbu amul kersa ñu di ko gunge ak ay waxam ba fi mu toll nii du am kersa ci foofee mu tëdd ñu dafa teg ay waxam guddeeg bëccëg kon boog bokk yi suñ dund gi nañ ko xoolaat ba xam li ñuy liggéeyee bi ñuy dund bëgg nañ saa bu ñu faatoo bu ñu yóbbu ci armele mu duñu wettali junju naa ko Serigne Sam kere ba ñu koy yóbbu du am kersa ay bokkam duñu am kersa mukk ci ñu fab ay baafal yu mag di ca teg Serigne Sam Mbaye muy wax ba ñu ko dencee ba fi mu ne nii bis bu set bu ñuy teg ay waxam ca barab bañ ko denc du am kersa ay bokkam dañ ko am waaye bokk yi nag li ci mat a seet mooy koo xam ne gi la ngay liggéeyee bëggoo mu gunge la bëggoo ñu di ko teg ci sa bàmmeel lu mat a seet la ñi nga xam ne ñi ngi dund faatoo guñ nañ xam ne lu néew lu nit ki def te yàlla tax moom mën na saa jàllaale aw nit bismillah ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko ci Al Mouridiyyah da ngeen di bës fii ñu bind s'abonner ba pare